abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla jullu ci yonent bi ñoo ngi sant bépp xalif général bi nekk ci réew mi ñi nga xam ne ñoo ngeen ndaw ñi ñoo leen seen defar ci ñoom la nekk seen ndimbal ci ñoom la nekk di ñaanal nag képp koo xam ne kilifa nga di waajur yàlla bàyyi ñoog ñoom yàgg ànd ak ñun di ñaan suñu borom def Sénégal jàmm Sénégal am jàmm àdduna am jàmm. tey nag ñu ñëwaat encore ci beneen numéro ci seen émission xel mu sell ñëwaat encore ci silkul jawaahir yi ak suñu mbokk taalibe sëñ Moustapha Seck Ndigal tey nag ñu doon ànd ak moom ci beneen ponk ci beneen point boo xam ni actualité la ndax jamono yi yëpp gis na liy xew ci dëkk bi ginnaaw bu ñu jógee ca Njéey di waxu jàkk ak fi yonent bi jaar dem ba Médine wuti doole ngir ndamul islam ñëwaat màkk noonu la ko defee ci bilaal bi nga xam ne moo ñu ko noddu ci doomu aadama di nit ku ñuul ñu jaayante ko xare badar lépp am rek ngir taxawal islam. tey nag bu ñu demee ba nga xam ne egg nañ ci 2022 di 21e siècle jamono changé internet yeeg xam nga Instagram yeeg TikTok yeeg dem ba nga xam ne léegi média dafa dem ba commencé soppi jikko yi ak doxin yi moo tey nag ñu am benn xew-xew boo xam ne am na fi di wër ci réseaux sociaux yi di information boo xam ne naqari na képp kuy jullit képp ku nekk ci umma islamique bi naqari na la fi nga xam ne fi la ñuy jaamoo yàlla fa la ñuy delloo suñu borom suñu bopp di jégalu tey rafetal suñu dundin ak suñu nekkin foofu la ay jàmmarloo am ba xew-xew bu ñaaw am fa loolu nag comme Sëñ Tuubaa moom bàyyiwul dara lépp la bind silkul jawaahir yi da ci bind ay points yoo xam ne points yu am solo la tey nag Sëñ Moustapha loolu lañ bëgg mu tojal ñu ko leeral ko li nga xam ne saa su ne moom la taalibe di xaar ci Mef7 TV duñ def lu déglu sëñ Moustapha Seck mu àddu ci ay kaddu ngir jëriñoo ko. Mef7 TV. aouzu billah bismillah inna waliyallah El Hadj Gueye Mef7 TV jërëjëf dégg naa laaj bi dangaa jaaxle Sénégalais yëpp jaaxle ci ay njiit ay nitu diine yoo xam ne waxtu wu nekk ci réewum Sénégal ñu def ay dérive ci ñoom wala ñoom ci seen bopp ñu def ay dérive njombe yoo xam ne kenn mënu koo layal ma bëgg a tegtaloo nag silkul jawahiri fii axbaari sarairi muy waxi Cheikh Ahmadou Bamba ju mu toxale ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sufyaanu Suuri dafa wax ne iza raaytumul qaari su ngeen gisee borom xam-xam baa kuñ tudde ab jàngkat baa ko xam dara mu jóg di wuti nituk adduna faalamu bi annahu lissun nee na su ngeen bëggee gis ab sàcc seet leen borom xam-xam bu jóg di wuti nguur wala nitu nguur wala nitu adduna ko mën a amee ci moom dara te ñun dañoo gis ne ñun idole yi ñu jàppoon di leen roy ñuy suñuy njiit ci niti diine dañoo jóg ñoom wuti adduna wuti niti addina yi te loolu diine da koy bañ ngor da koy bañ jom da koy bañ Cheikhul Khadim dellu waxati ne wa fil hadisi sa yakunu fi axiri zamani ulamaa yuraxibuuna naas fi laaxirati wala yarxabuun Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi nee na da ngeen gis ci mujjug jamono boroom xam-xam yoo xam ne dañ leen di xemmam loo yàlla xemmam loo leen àllaaxira te ñoom xemmamuñu àllaaxira suñ leen waaree ba noppi rek buñ nëbboon ne ci mbooy gi ne ci leneen wa yuzahiduuna wala yazhaduuna ñoom dañ lay dëddu la adduna te ñoom ci seen bopp dëdduwuñu te boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nee na bari yaa ne ci koo xam ne day muurloo jigéen awraam waaye su wéet ak moom muriloo ko awraam ah kay nee na da nga gis koo xam ne day bañ ne du lekk ci mbooloo te bu wéetoon léegi ak dugub joo xam ne ñorul mu maq ko dana ko yëy yaa nu ci yàlla musal wa yanhawna an xisyaanil umara wala yashtahuuna nee na ñoo xam ne dañ lay wax ne bul laal alali buur te ñoom ci dund alali buur lañ dëkk te réewum Sénégal fii mu toll ñun ñi ñuy xool def leen ay idole ñoo wëlbatu ko ànd ak nitu adduna yi di dóor di tëgg ay ndëgg sërëx yoo xam ne wut oto wut kër dégg ak xaalis bu ñu leen di jox ak soxna yu rafet waa sëriñ bi maa ngi wax nag ni kon gannaaw ba noonu ay sénégalais lañ te sañu wax ci Sénégal dañoo gis barki démb
fii ci Ndakaaru fii ci Sénégal imam boo xam ne ci waxtaan rek ak ñamu séqal jamono mu mujjante ci dóorante ay sées ak a saagante ak a xeex. dama ni ñun daal bu nuy woo na nu woo ci diine gannaaw ba nag dama di sénégalais te it am ñoo xam ne danañ dégg sama kaddu maa ngi ñaan daal ñun ni ñu yaakaar ci diine ñu ñu yaakaar ci ak njub ak dëgg waaye nañ ñu teg ci diine ak dëgg ak mbaax te bañ ñoo jëme nag ci àdduna baa ñu ne ñuy jaay ak a tayle. waaw kon sëñ Moustapha dégg nañ sa kàddu yi am na solo trop yaakaar naa ni ku dégg kàddu yi di nga am lu bëri loo ci for ak loo ci nas mais ma bëggoon laaj benn question boo xam ne rek yaakaar naa ni sénégalais yi ñëpp a ngi koy laaj muy ki ñuy wax imam ñu koy wax ilimaan jàkk imam nan la war a mel ban melokaan la war a mel maanaam ak lan la war a représenté ci askan bi ak gox bu mu nekk. imam mooy nit ku war a maandu la war a nekk nit ku mokkal alxuraan ku dégg fiq ku sharia ne ci ab dënnam waaye tawxiid muy wéetal yàlla fees dell ci ay cëram mu maandu lool ba ñëpp xam ko man koo seere te muy dëgg ci moom loolu nag baat bi li muy tekk rek mooy njiit imam mën naa nekk imaamu jàkk ji mën naa nekk njiit ci bureau bi mën naa nekk njiit ci école bi mën naa nekk njiit ci lépp ci menuiserie ci mécanique ci lu mu mën a doon kooku imam la ndax njiit la waaye bu dee imam ci sharia mooy li ma wax loolu nag mooy tënk lépp luy ak mbaax dafa war a daje ci moom waaye nag ñu wottandiku jikko ji Cheikhul Khadim di tere nee na képp ku nit ñi njortu ci yow ak mbaax te nga doon ab kàccoor aqaribun maal xayaati munqalibatun aqibal mamaati nee na bu la nit ñi jàppee nit ku baax te ngay ku bon ku jubadi ku dëng nee na ay jaana ki jiit ngay laloo sa ndijoor bi ci sa biir bàmmeel de nee na képp ku nit ñi njortu ci yow ak mbaax te fekk yow jëfi kàccoor képp moo ne ci yow saa boo wéetee ci lu bon nga ne nee na saa boo laloo sa ndijoor bii ay jaana ki jiit ñoo lay wéetali ci sa bàmmeel ay waaye jamono day damaa njort ne fii mu toll njiit lu baax nag day bëgg a tumuranke njiit lu baax ku jub nit ku ne war ngaa am ngor gu toll ni koñ ba nga dëkk suñ den dénkaane ngay yëkki sa loxo waat ne li ñuy dénkaane mën nañ ma koo dénk te du sànku waaye nag njiit luy sàcc njiit luy trian ak kilifa yoo xam ne jaay suuf ni ñuy mëqi këlëf xam nga këlëfa këlëf kornet dañ daan kornet ci buy bu mokk pëndëx bi am na njiit yoo xam ne fi mu ne nii ni ñuy mëqi mburaake la ñuy mëqi alali adduna alali jirim bàyyi wuñ ko jonga ma ju baax bàyyi wuñ ko moom duñ ko awale yoon yàlla ma yàlla baal waaye léeg-léeg sax sunu màndu day tax yenn yi doo ko nettali waaye léeg-léeg ma gis naa ci koo xam ne wallahi mën naa koo waat nee na ma sama doom ma ne ko mu ne ma boo fi gisee soxna soo xam ne borom këram dafa faatu te mu yor dara nga boole mag moom ko kilifa la wallahi naasim so xam naa ne yow ci barab yi ngay fréquenté boo ci gisee koo xam ni borom këram dafa faatu daal te mu yor dara xam naa nga boole mag moom ndax wallahi naasim li wax dëgg la sëñ bi nun maanaam ci man réew lañ ne dama ni baax daal jikko la nañ defaraat sunu jikko yi te jéem a jub te jéem a tege ci aw yoon lii ni dal ci ay musiba dee yu bari yi balaa yi musiba yi rayante be jamante bi oto yi di rey géej gi di rey agresseurs yi di rey waajur yi doom di rey baayam ndajaay di rey jarbaatam borom kër di rey soxnaam xam du dara lu jikko yi yàqu jikko yi maanaam mauvaise qualité moo am ci jikko yi. léegi Moustapha loolu pour bëgg a mucc ci jikko yi ak jëf yi ñaaw yi ak jëf yi bon yi lan moo war a nekk taxawaayu askan bi. askan wi daal li yonent bi indi woon les nobles caractères ci lañ war a dellu muy dox ndànk sëggal sab xool xanaa xamoon ni Sëñ Tuubaa la mu jàngale woon rek moo nu dal nee na bët bu rusul xool lu araam rusta xool ñuy njaaloo nee na loolu day wawal bët te Sénégal dañoo dem ba banaliser yoo xam ne mën na tukkal àddina dañ daan xool lu araam léegi nag dañ koy dund dañ daan dégg lu araam ci àll ba léegi nag dañ koy dund damaa wax ni suñu émission bii passé appartement meublé yi sëñ bi mën na tukkal àddina nañ ci wax appartement 10 000 appartement 15 000 koñ ba nga dëkk am na fa
yow mi may dégg koñ bi nga dëkk am na fa kër ga nga dendel am na fa baa kër ga ca topp te moo daj kapp Ndakaaru ay kilifa moom ko doomi réew mi moom ko góor ak jigéen di ci dugg di ci yendu ba ngoon ñi am ci 1 heure 2 heures de temps fay xaalis génn yor mbuusum boisson ba mbuusum fruit génn dox mel ni ku nekk ci dëgg te kenn du ci wax loolu damaa wax ni jikko yu mel noonu ci oto yi ci tali bi ci mbedd mi ci plage yi barabu liggéeyukaay yi caaxaan yooyu daal ak comportement yi nit ñi am nga xam ne kenn jombatul kenn rusatul loolu daal su dakkul yàlla mën naa tukkal àdduna kon daal sunu émission tey Mef7 TV ànd koog El Hadj Guèye maa ngi taxawloo ni fii di leen jox dig daje incha allah ci diir bu gàtt ñu waxtaane lii xew ci jamono asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mef7 TV. waaw kon loolu mooy li nga xam ne rek moom la dootee tey ci sëñ Moustapha Seck ndigal di nit ku sell nit ku baax nit koo xam ni ku ci nekk mën na roy ci moom maanaam ñun doon wax imam moom mi gënuñu ko yellool place imam ndax mi ngi dox ci yoonu siraatal mustaqim mi ngi rafetal yoonu Baay Faal bi nga xam ne ci la nekk kenn dégg ko dara lu ñaaw ci dara loo xam ne luy gàkkal yoon bi la moo tax ndaw ñi yaakaar naa ni dañu war a am référence te référence yooyu imaam yi ci leen bokk imaam yi nga xam ne ñooy jiite jàkk yi sénégalais yi jël leen comme ay exemple comme ay royukaay nga xam ne ñoo fay teewal diine ci islam ci dëkk ci gox ba nekk dañu war a nekk ay nit royukaay rafetal diine ji c'est important parce que ndaw ñoom lu ñu gis yaakaar ni mooy dëgg kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan nag bu dee amuñu chance dajeek ay mag ñoo xam ni ay mag ñuy defar lan ay mag ñuy rafetal yoon bi la li ñu sànq day yomb donc moo tax day baax léegi émission yi mel nii di am ndaw ñi di ci for di tataan ndànk-ndànk ngir defar seen ëllëg kon boog jàkk pour jaamukaay yàlla la jàkk kenn moomu ko ku jël alalam tabax ko sax def ci jàkk ji taxul mu moom ko ndax dañ ne néegu yàlla boo ko tabaxee pare nga ci pour jaam ñi la moo tax du yoon tey ay nit di xëccoo imam ba war a nekk fu ñuy jiitee mbooloo ngir defaroo fa waaye dañ taamu defaroo fa mais pas taamu yàqu fa kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon rek ñu ñëwaat ci beneen point ak xel mu sell ak si Moustapha Seck ndigal jërë ngeen jëf